dal leen ak jàmm mbokk yi mbir mu doy waar mi nga xamee ne ñëw na fii tey mooy Mansour Faye mi nga xamee ne mooy mbokk ci Marème Faye Sall mi soxnaas njiitu réew mi Mansour Faye moo dajale population bu Ndarwaa yëpp dajale leen ci bunt këram di leen jox ay 1000 francs ay kilo ceeb ngir ñu moom mu wan ko woteel ci élection yii ñu dëgmal di élection locale 2022 le 23 janvier loolu nag lan moo ko waral mooy tiit gi mu tiit jàpp ne élection yi bu ñu yeggee foofu kat mën na cee bañ a am ndam xanaa xamul ne 1000 francs yii nii wala kilo ceeb yi ñuy joxe taxul kenn gañe te it lii nii dafa jàpp ne nit ñi dañoo xiif wala dañoo mar wala dañoo sonn looloo tax ñuy joxe ay 1000 francs naam nit ñi sonn nan xiif nan mar nan waaye 1000 francs mënu leen a reggal 1000 francs mënu leen a reggal 1000 francs mburu sax mënu koo jënd sa kër te it ñun nit ñi nga xamante ne bi ñun dañuy woo ñuy dem war na noo am ak xel war na noo yeewu it te xam ne ginaar yi boo demee ca daral ga ginaar jaratul 1000 francs boo demee mbëtt yi ñuy jàpp ci àll bi nii sax di ko jaay jaratul 1000 francs kon nag nit ñi war ngeen a yeewu bu baax ba ne jar te xam ne 1000 francs du dara mburu sax mënu la koy jëndal sa kër ñu di la jox 1000 francs naan la wateel ma loolu amul benn solo te it politiciens yu Sénégal yaakaar na ne fi mu toll nii nit ñi koo ci jox 1000 francs wala 2000 daf laa war a topp comme nit ñi di toppee di jaam di toppee booram te loolu amatul lii dëgg ci mooy da ngeen a war a dem ngeen liggéey ji ngeen liggéeyal seen dëkk ngeen liggéeyal seen gox ba seen waa dëkk gis seen liggéey loolu moo leen mën a may dara mais pas ay 1000 francs wala ay 2000 francs yi nga xamante ne bi yéen a ngi koy jox seen i nit lii nag di mbir mu doy waar moo xamante ne bi waxuma la ci biir kër yi sax waaye ci école yi nga xamante ne bi fa leen di defee élection yi sax da ngay gis lu mel noonu di fa am mbir moomu nag war nañ cee jóg war nañ cee wax war nañ cee def ba ñëpp maase xam ne lii ay naxe mbaay képp la waaw li ñu yor ci ay milliards denc ko di ko lekk di ci noos di ci gundaandaat ñoom ak seen i mbokk yéen ñi leen di jox ay 1000 francs ngeen di ko noonu loolu kenn xamul lu mu doon kon ñi ngi leen di jéggalu baax a baax di leen sant baax a baax di wax ne mu gën a moytu classe gu mel nii parce que lii nii mooy yàq réew mi